asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen siyaar di leen jaajëfal di ñëwaat ak yéen ci chaîne bii di Jent Bi TV tey nag ñuy waxtaan ak yéen ci thème bii di mufsidaatu siyaami wala mubtilaatu siyaami maanaam yi nga xam ne day yàqu koor wala ci tubaab ce qui annule le jeûne. waaw yi yàqu koor nag moom ñaari xaaj lañ bi ci njëkk mooy yi nga xam ne day yàqu koor waaye bu koor gi jeexee da nga koy fay rek yem ci bis boobu dong ngay fay. beneen bi nag mooy yi nga xam ne day yàqu koor waaye ba koor gi jeexee di nga ko fay ba pare daf li ñuy tuddee kafaara dinañ ci ñëw dinañ leen wax lan mooy kafaara. kon yow mi seetaan jàppal ñaar yooyu jàppal ne am na boo xam ne bu yàqee koor gi moom da nga koy fay waaye am na boo xam ne bu yàqee koor gi di nga fay koor gi di nga fay bis boobu ba pare daf li ñuy wax kafaara. waaw xaj bu njëkk bi nga xam ne bu yàqee koor ga da nga koy fay waaye doo kafaara. bi ci njëkk mooy lekk ak naan te tey ko kon ci biir koor gi saa soo lekkee wala nga naan te tey ko xamal ne bu koor gi jeexee bis boobu di nga ko fay waaye nag xamal ne def nga bàkkaar bu rëy. bi ci topp mooy nga wëccu te tey ko bis boo wëccoo nga tey ko xamal ne sa koor googu yàqu na bu weeru koor bi jeexee da ngay fay bis boobu. wala jigéen bu gis règle wala deretu ku am doom même su fekkee wóor na ba ci digg ba tëdd koor googu day yàqu. bu fekkee ku góor ki tamit su fekkee dafa génnee mani yu maanaam éjaculation kooram day yàqu moo xam daa am lu mu doon xool wala muy foo. bokk na ci yàqu koor ba tey tux cigarette wala sisa wala lu mu mën a doon day yàqu koor. bokk na ci yàqu koor yeggale dara ci sa biir yaram moo xam loo soxla wala piqûre boo xam ne dalay may kàttan waxuñ nag piqûre boo xam ne tétanos la nga xam ne ci góom bi rek lay yem waaye bépp piqûre boo xam ne piqûre nga ko boo xam ne am na noo meloon après mu changé la boobaa day yàqu koor. bokk na ci yàqu koor ba tey nga yëy ci ngoom yaakaar ne du dem sa biir bi rek nga ne xaaral ma yëy ci ngoom boobaa xamal ne sa koor yàqu na. ñaareelu xaaj bi nag mooy bi nga xam ne bu yàqee sa koor da ngay fay koor gi ba pare def li ñuy wax kafaara boobu nag bi nga xam ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci mooy sëy ak sa jabar ci bëccëgu koor. su fekkee da nga sëy ak sa jabar ci bëccëgu koor bu weeru koor bi jeexee di nga fay koor ga ba pare waaye di nga def kafaara. waa lan mooy kafaara mooy su weeru koor bi jeexee boo fayee bis boobu ba pare di nga wooraat yeneen ñaari weer. su fekkee mënoo lool nga lexal 60 miskin maanaam 60 pauvres yoo xam ne amuñ lu ñu añee wala amuñ lu ñu reeree nga jox leen lu ñu lekk. su fekkee mënoo lool fekkee ne yow da nga am ay esclave maanaam jaam na nga goreel ci jaam yi kenn. su fekkee nag jigéen bi sëy jëkkëram moo ko forcé wala jëkkër ji jigéen jaa ko forcé ki nga xam ne dañ kaa forcé bu weeru koor bi jeexee moom yii nii moom du ko def. parce que yàlla suñu borom mi ngi wax ci alquran surat 2 a'udhu billahi minash shaytanir rajim uhilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum fal'aana baashiruhunna wabtaghuu maa kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. maanaam on vous a permis la nuit du mois de jeûne as-siyam d'avoir des rapports avec vos femmes. Elles sont un vêtement pour vous et vous êtes un vêtement pour elles. Allah sait que vous avez clandestinement des rapports avec vos femmes. Il vous a pardonné et vous a gracié. Cohabitez donc avec elles maintenant et cherchez ce qu'Allah a prescrit en votre faveur. Mangez et buvez jusqu'à ce que distingue pour vous le fil blanc de l'aube du fil noir de la nuit. Puis accomplissez le jeûne jusqu'à la tombée de la nuit. Mais ne cohabitez pas avec elle pendant que vous êtes en retraite rituelle dans les mosquées. Voilà les lois d'Allah. Ne vous en approchez donc pas pour les transgresser.
C'est ainsi qu'Allah expose aux hommes ses enseignements. waaye mbokk yi war nañuy moytu bàkkaar parce que boo defee lu baax ni ñu koy multiplier boo defee lu xaram tamit noonu lañ koy multiplier te nañuy bari aussi la ñuy jàng alquran yàlla ñu yàlla may koor jàmm wasalaam. Jant bi TV